أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله خالق العباد وصاته المحاد ومسيل الوحاد ليس لأوليته ابتداء ولا لأزليته انقضاء هو الأول ولم يزل والباقي بلا أجل وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi di suivre seen Xamle TV ak ñu koy suivre ci Facebook bi page Xamle TV ak ci compte TikTok Seydina Alioune Bary ak Instagram Seydina Alioune Bary ñu ngi leen di ziyaara bu baax di leen jox seen wàccuwaay di wax ni niñ ko baaxoo di defee di waxtaan ci ay mawduaat muxtalifa di waxtaan ci ay sujet yu wuute moo xam lu jëm ci wàllum histoire wala lu jëm ci ay masail wala lu jëm ci xew-xew jamono tey ñu ñëwaat ak yéen ci jàmbaaru lislaam joo xam ne jullit bu ne war na ko xam jullit bu ne war na gëstu dundam muy koo xam ne foo natt njàmbaarteem ak ragal yàllaam ak roy yenent bi foo ko ci tëkkale rek mën nga ne romb na ko ba tax na dañuy am mbégte lool ci dëgtal leen jàmbaar jooju waaye balaa ñoo dugg ci waxtaan wi di leen fàttali ngeen wéy di abonné ci suñu seen YouTube Xamle TV di partager vidéo yi su ko defee njëriñ li tasaaroo ku ne xam ne ni ci YouTube bi fii lañuy mën a defee waxtaan yu guddi yi nga xam ne mbokk yi dañ koy sàkku su ko defee luñ bëgg a waxtaan ci dundub saxaaba nga xam ne duñ ko résumé comme niñ koy defee ci TikTok ba dañ koy yaatal loolu ci YouTube bi lañ ko mën a amee moo tax ñu ngi invité mbokk ñi gën di abonné ci seen di leen fàttali liggéey bi nga xam ne mooy liggéey daara ji di Institut Islamique Taha mën ngeen wéy di barkeelu di jaayante di tàbbal seen ñàkk ci liggéeyu lislaam gi ci liggéeyu roy yenent bi alayhi salaatu wasalaam ak tasaare njàngaleem numéro bi mooy 77 394 15 21 su ko defee di leen bàyyiloo xel tam ci téere siira bi nga xam ne ci dund yenent bi lay wax muy téere bi nga xam ne taalif nañ ko mu am lu tolloog ci ñaari téeméeri xët ak juróom benn fukk 260 pages di waxtaan ñu bind ko ci wolofu latin bi sukkandiku ci téere yi mag yi nga xam ne ay ummahaat lañ ci wàllum siyar ak tawaarix ñu ngi koy wecceekoo 10 000 francs foo leen féete rek boo leen ñëw woowee ci numéro bi ñu joxe sànq bi 77 394 15 21 mën ngeen jot ci téere bi muy téere bu yaatu lool bu gànjaru ci dundu yenent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni tamit téere bi nga xam ne moom lañ doon bind ci xayaatu saxaaba ci wolof léegi incha allah ci weer yi di ñëw rek dina noppi su ko defee ñu publier kon ñu ngi leen di invité ngeen bàyyi xel téere yooyu ku dem tamit ci librairie islamique bu Sëriñ Fàllu en face hôpital bu Kër Massar téere bi am na fa ngeen di mbindeef taarix ak xadis bu fa dem dinga fa fekk téere bi tamit dina la ko jaay incha allah su ko defee tey ñu waxtaane jàmbaaru islam di Abdullahi ibnu Omar di Abu Abdurrahman Abdullahi ibnu Omar nag boo déggee tur wi nga xam ne Seydina Omar ibnul Xattaab mooy baayam mu nekkoon ku jàmbaare lool foo natt njàmbaartem rek weesu na ko waaye doom ji di Abdullah ibnu Omar mi nekkoon ku ragal yàlla lool bari woon xam-xam bokk ci muksiroon ñi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu riwaaye ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam moom Abdullah ibnu Omar mi ci ñooñ la bokk waajuram di Zeynab bintu Maz'un waajuram wu jigéen am na ay frère yu tudd Asim Hafsa sëram nga xam ne soxna si yenent bi la woon Abdullah ibnu Omar nag mu jàmbaare woon lool moom nag daanaka mën nga ne lislaamam mi ngi tàmbalee ci keroog moom gàddaaye ànd ak waajuram nekk xale bu ndaw nga xam ne mu ngi am fukki at ak ñett daanaka kon mën nga ne ku teel a dugg ci lislaam la ndeysaan xare Badar fekk na mu am fukki at ak ñett bëggoon na teewe xare Badar waaye yenent bi dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom la delloo ne leen nañ ñibbi
ndax ay xale lañ ca jamono jooja majeuragul. loolu moo tax Abdullah ibn Omar ndeysaan ku teela xemem lislaam la ba tax mu bokk ci ñi teela bëgg a taxaw jihaad ci yoonu yàlla. Abdullah ibn Omar bokk na ci li gën a ràññeeku ci dundam bu weesoo xam-xam gi ragal yàlla gi mooy ni mu daan roye yenent bi te des na ko xam ci biir histoire bi dafa daan roy yenent bi ci anam woo xam ne ndeysaan baa yàllam bi di Naafi sax nee na ñun dañ daan wax ni Abdullah ibn Omar mi dafa tàkkali ko sagom ni yenent bi di doxee lay doxe ni muy waxee lay waxe ni muy solo lay solo bal sax lépp lu ma xam ne yenent bi lu mu bëggoon la wala fii yenent bi mustafi jaar wala fii yenent bi mustafi taxaw Abdullah ibn Omar bu tollee ca barab booba wala bu tollee ci moment yooyu ci zuruf yooyu day def loolu yenent bi daan def moo tax ndeysaan ñu ne Abdullah ibn Omar xarisan kulla xers ala an yafala ma kaana rasul yafaluhu dafa xëroon lool ci def lépp loo xam ne yenent bi daan na ko def yenent bi mës na ñëw ca Màkka ndeysaan ci fatxu Màkka giléemam bi am ci barab bu mu wër fa ñaari yoon def fa benn genre dawra ba noppi yenent bi wàcc julli fa ñaari rak loolu Abdullah ibn Omar am na atam muy aji ca Màkka def na la même chose mu ñëw ba ci barab boobu wërale giléemam bi ci barab boobu ba noppi it daal di fay julli ñaari rak allahu akbar comme ni ko yenent bi daan defee moo tax suñu yaay Aysa nee na ma kaana ahadun yatba'u asaara nabi fi manazilihi kama kaana yattabi'uhu ibnu Omar amul kenn koo xam ne daan nga topp jeexital yenent bi di ko ci roy comme ni Abdullah ibn Omar daan ko defee moo tax yenent bi mës na wàcc ci benn garab goo xam ne mu ngi nekk ci diggante Makka ak Medina Abdullah ibn Omar garab googu daan na def moom saa bu fa ñëwee day wàcc ci garab gi dem jël ndox sotti ko ci ronu garab bi maanaam rosé ko mel ni ku koy rosé pour garab gi bañ a dee buñ ko laajee loo jublu ci lii mu ne leen ronu garab gi yenent bi alayhi salaatu wasalaam daf fee musa wàcc moo tax it man saa yu ma rombee garab gi foog moo wàcc noppalu ci garab bi ba noppi sotti fa ndox allahu akbar lii yëpp ngir fonk ak roy yenent bi moo tax yenent bi alayhi salaatu wasalaam daan na wax ni Abdullah ibn Omar ragal yàllam àgg na ci law tarakna hadha al baab lin nisaa falam yadxul fihi ibnu Omar hatta mat yenent bi nee na bu ñu waxoon benn bunt bi bu fi benn góor jaar bunt bi bàyyil nañ ko ngir jigéen ñi nee na Abdullah ibn Omar lum gudd fan du musa jaar ci bunt boobu ngir ragal yàlla ku fegu woon la moom nag xare yi nga xam ne moom la njëkk amal moom Abdullah ibn Omar yi mu njëkk ànd ak yenent bi mooy xazwatu xandak wala nga ne xazwatul ahzab mooy bataay boobu nga xam ne yéeféer yi ak juif yi ñoom ñoo coalisé woon def ay mbooloo def ay kuréel wara dal ci kaw yenent bi war koo song si su ko defee ñu koy wax xazwatul ahzab wala xazwatu xandak ndax Abdullah ibn Umar xare Badar ak xare Uhud yépp dafa fekk ay atam taxu koo néew moo tax bokk na ci xare yi nga xam ne teewee na ko mooy xare xandak ak tamit xare Qadisiya ca Iraq ak waqa'ul furs yooyu yépp daanaka teewee na ko muy ubbi daan ubbi ca Faris ak Yarmouk ginnaaw ka tamit ñëw na ci ubbite yi daan amal ci Afrique ñaari yoon moo tax daan na wax ni samay at néewoon na lool bañ may gaaral yenent bi pour xare ba may dem ci yenent bi di ko gaaral sama bopp pour xare boobu maa ngi am fukki at ak ñett yenent bi daal di may delloo muy xare Badar ak xare Uhud waaye nag nee na xaswatu xandak moom fekk na ma am fukki at ak juróom moo tax yenent bi bàyyi ma daal di bokk ci xare bi masha Allah kon Abdullah ibn Umar ku jàmbaare woon la musul takk soxna moom Abdullah ibn Umar musul takk soxna ngir bànneex nii rek déedéet musul takk soxna ngir bànneex waaye da doon takk soxna ngir jaamu yàlla ak ngir am ci ay njaboot ku daan faral di naafila guddi la mbokk yi te nga xam ne léegi ñu bari dañoo tayal ci loolu muy naafila guddi moom Abdullah ibn Umar ku ko daan def lu bari la da daan naafila guddi lu bari sax moo tax am na benn asar bu yeneen di wax ni ni'ma rajul Abdullah ibn Umar law kaana yusalli min al-layl fa yaksir Abdullah ibn Umar de amul ku ko gën bu ci boole woon di julli guddi ba mu déggee yeneen bi wax ko lii
te lii Xafsa di jigéenam di sëram moo ko solo nee na boobu la Abdullah ibn Umar daal di tàkkalikoo ak nelaw guddi gi ba mu jeex déedéet guddi gi dafa doon naafila lu ci gën a bari moo tax ndeysaan foo nag ci ragal yàlla gi rek weesu na ko am na bés ndeysaan mu dégg am na bés mu toog ci benn jotaay mu jàng waylun lil mutaffifin allazina iza ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa iza kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun alaa yazunnu ulaa'ika annahum mab'uusuun li yawmin aziim yawma yaquumu nnaas li rabbil aalamiin ba mu jàngee ba àgg ci aaya bii di wax ni yawma yaquumu nnaas li rabbil aalamiin bés bi nit ñi di jóg war a wuy ji seen borom di borom bindeefi ndeysaan bis bi nee nañ Abdullah ibn Umar dafa daal di jóg rongoñ yi di tuuru comme taw muy jooy di takraar baat bi yawma yaqumu nnaas li rabbil alamin yawma yaqumu nnaas li rabbil alamin mu wéy di bamtu baat bi di ko fàttali nit ñi ba noppi di ci jëlee ay jàngat ragal yàlla gi foo ko natt rek weesu na ko allahu akbar moom Abdullah ibn Umar moo waxal boppam mu ne makastu ala surati al-baqar samaniya sinin ata'allam nee na toog naa luy tolloog juróom-ñetti at 8 ans yoo xam ne maa ngi jàng suratul baqara di ko settantal 8 ans yoo xam ne maa ngi settantal suratul baqara allahu akbar subhanallah subhanallah taqiy zahid wallahi moom Abdullah ibn Umar nee na alquran da ci yenent bi la wàcc mu daganal li muy daganal araamal li muy araamal digle la muy digle tere la muy tere nee na yellut kenn ci ñun lu dul ni mu jëflanteeg alquran ni ko yenent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ak ni mu ko bëggee mooy fexe ba ya araam yi nga araamal ko ya dagan yi nga daganal ko moytu yam tere yam digle nga nekk ci nii la daan jëflanteeg yépp bokkut ak ñi nga xam ne dañuy jàng alquran rek ngir jàng ko nii rek pour la forme déedéet daf ko doon jàng waaye daf ko doon jëfe la alquran daganal moom lay daganal la alquran araamal loolu lay araamal allahu akbar benn waaye ndeysaan mos na ko ne dama bëgg nga bindal ma xam-xam am ay bunt yoo ma bindal ci wàllu xam-xam mu ne ko xam-xam de bari na lool te yaatu na waaye daal maa ngi lay dénk lii mooy boo mu ne nga fexe ba booy dajek sa borom nga nekk ku so ndigg woyof lool nga nekk koo xam ne li nga yenu diisut bariwut loolu mooy lan mooy nga fexe ba sa làmmiñ wi nee na nga fexe ba sa loxo bi mucc ci deretu nit ñi fexe ba bul tuur deretu kenn nit ñi sa loxo na mucc ci seen deret waaye tamit na nga fexe ba sa biir bi tamit na mucc ci lekk seen alal ci lu dul lu lew ci lu dul yoon waaye sa làmmiñ tamit na nga fexe ba mucc ci wax nit ñi lu ñaaw waaye tamit na nga fexe ba na nga takkoo ak mbooloo mi jamaa bañ a wuteek ñoom mbooloom jullit ñi na nga fexe ba na nga takkoo ak ñoom ndeysaan moom Abdullah ibn Umar ak ragal yàllam àggoon na ci bés Seydina Usmaan jamono yi mu nekkee xalifa def ko musa wóolu ne ko dama laa bëgg a boole ci ñi nga xam ne ñoom ñooy def ay fatwa di ubbee ci wàllum diine bokk ci xudaat yi ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy atte alqaadi maanaam ma boole la ci juge yi ndax sa xam-xam waaye Abdullah ibn Umar bokk na ci lim ko tontu mooy man kat suma sañoon nga jéggal ma ko rek ndeysaan dogal ma ngant rek Usmaan ne ko ndax léegi danga may ata asini dama lay sant dara nga bañ ndeysaan mu ne ko déedéet wallaay mayu mal waaye damaa dégg yenent bi ne juge yi ñett lañ te ñaar ñi safara lañ jëm kenn ki ajana la jëm te wax dëgg yàlla mbirum juge dafa diis Seydina Usmaan ne ko lan la yenent wax ci juge Abdullah ibn Umar ne ko yenent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñetti xeetu juge yi ak ñetti façon atte yi ñoo am mooy koo xam ne dafay atte nit ñi ci bànneexu bakkanam kooku safara la jëm koo xam ne dafay atte nit ñi ci ak réer mooy xamul dara ba noppi ne day juge nit ñi safara la jëm ak koo xam ne dafay góorgóorlu ba atte nit ñi ci lu jub nee na kooku moom nee na kooku mooy ki nga xam ne ku texe la te it nag wóoluma ndax
sama bànneexu bakkan mën na maa not ma àtte ci naka sudul noonu wala ndax réer mën na ma dab ma àtte ci naka sudul noonu moo tax maa ngi sàkku nga jéggal te it nag lii ma la gàntal yow Ousmane ngal la bu ko wax kenn na yem sama diggante ak yow ndax bëgguma nit ñi roy ci loolu roy ci man ba kenn dootul nangooti nekk juge allahu akbar xoolal Abdullah ibn Umar moom nag àggoon na ci xër ci mokkal waxu yonent bi waaye tamit àggoon na ci xër ci moytuloo sosal yonent bi maanaam moytu waxal yonent bi mu waxul allahu akbar mbokk nga xam ne jamono yenn saa nga dégg nit di waxal yàlla sax lu yàlla waxut di firee aay nu mu ko neexee yonent bi waxoon na man qaala ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan naar képp ko xam ne wax nga loo xam ne man waxuma ko ba noppi nga bëgg ma ko askanale na nga waajal sa dëppwaay sa saxwaay ca safara Abdullah ibn Umar moom daf ko doon moytu beneen bi xadiisu yonent bi dafa doon moytu ne ba du ci yokk dara du ci wàññi dara ni mu ko dégg ci yonent bi noonu la koy riwaaya waaye tamit am ragal yàlla am insaaf ba buñ ko laajee lu mu xamul mu ne xaw ma lu jafe ci borom xam-xam yi yenn saa nit dina toog ci télé di def fatwa wala mu toog ci mbooloo di waxtaan ñu laaj ko laaj boo xam ne leer na ko ni moom peegul laaj bi xamu ko waaye foo jaar mu jéem koo lijjanti jéem a tontu loo xam ne daf koy ràbb ci xelam subhanallah Abdullah ibn Umar ku daan moytu loolu moo tax am na bés benn waay laaj waa ji laaj ko ab masala mu ne ko laa ilma lii bima tasal mu ne ko li nga may laaj di xaw ma ko allahu akbar te ñëpp dañ ko doon bàkkee xam-xam nee naa la ci muksiroon yi la bokk ñi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu riwaay ci yeneen bi ñëpp nangul ko ñëpp xam ne borom xam-xam bu mag la waaye am na bés ñu laaj ko mu ne xaw ma li ma laaj allahu akbar ndeysaan ba waa ji demee Abdullah ibn Umar dafa mel ni ku bëgg commencé di dóor boppam naan di tàpp ay poojam naan su'ila ibnu Umar amma la ya'lam fa qala la ya'lam allah mu ne ibnu Umar de laaj nañ ko lu mu xamul mu ne xamul ibnu Umar de laaj nañ ko lu mu xamul mu ne xamul subhanallah nii la doon wax lii mbokk nga comparé ko ak suñu jamono tey nga gis ñoo xam ne non seulement duñu yem ci ñàkk xam waaye dañuy dëgër fit ne dañuy ubbee ci diine allah kon kii foo natt ak ragal yàllaam rek romb na ko am na bés am ku ko laaj ci wàllum diine ba ko kooku laajee mu dummóoyu ko kooku laajaat ko mu dummóoyu ko kooku ne ko yarhamkallah ma sami'ta mas'alati xanaa yow moom déggoo sama laaj mu ne ko aha kay bala walakinakum ka annakum tarawna anna allaha laysa bi sa'ilina amma tas'aluna anhu اتركنا يرحمك الله حتى نتفحم في مسألتك فإن كان لها جواب عندنا وإلا أعلمناك أنه لا علم لنا به mu ne ko wallaay dégg naa la waaye nag dama bëgg nga xam benn mbir yéen ñi ñuy laaj yéen ñi ñuy jàppee ay borom xam-xam ñun ba di indi seen laaj di ñu ko gaaral di ñu ko laaj da ngeen yaakaar ne li ngeen ñuy laaj ñu leen ciy tontu bu ëllëgee yàlla duñ ko laajaat mu ne loolu ngeen yaakaar ba tax na da ngeen jàpp ni boo leen ñu laajee rek dañu leen war a tontu mbir mi demee wut noonu mu ne ko bàyyi leen boo leen ñu laajatee mbir bàyyi leen ñu gëstu ci bañ xam ko buñ ko xamee ñu tontu leen buñ ko xamul ñu ne leen laa ilma lana bi li ngeen ñu laaj xamuñ ko allahu akbar ndaw ragal yàlla subhanallah ndaw ragal yàlla nee na lépp luñ la laaj xamal ni yàlla dina la ko laajaat lépp loo tontu ñu laaj ko ci wàllum diine yàlla dina la ko laajaat ba noppi laaj la sa tontu bi nga tontu woon keroog foo ko teg mu ne comme que nag nii la demee boo leen ñu laajatee mbir bàyyi leen ñu gëstu ko buñ ko xamee ñu tontu leen buñ ko xamul ñu delloo leen li nga xam ne moom ngeen ñu laajoon de leen xamul allahu akbar kii mooy Abdullah ibn Umar kii mooy Abdullah ibn Umar ku ñuy wax Ayib ibn Wa'il nee na Abdullah ibn Umar dafa am bés ñu indil ko luy tolloog alal ju bari luy tolloog ñeenti junni dirham lañ ko indil bañ ko indilee ñeenti junni dirham bañ xëyee ci Abdullah ibn Umar daal di séddale ñeenti junni dirham yépp ci fuqara yi ak masakin way ñàkk ñi ak miskin mu séddale alal jëpp ndax ku tabe woon la tabe gi foo ko natt weesu na ko daawutoon lekk moom dong buñ ko mësaan indi lekk foog mu wut ñu ko lekk ndool dem na ndeysaan ba jeex tàkk moom jëm ji ba jeex tàkk ñi laaj soxnaam lan moo waral Abdullah ibn Umar laaj njabootam lan moo tax Abdullah ibn Umar jeexee ni xanaa du lekk ñu ne ko wallaay day lekk waaye lekk boo ko jox foog mu wut ñu ko bokkandoo daf koy jaral jël lekk gi génn ak moom ci mbedd mi xool ñan la koy lekk nit ñi demoon nañ bay rang ci buntu këram
di xaar mu woole waxtu lekk jot mu woole saa buñ ko musaan taajal lekk foog mënu ko lekk moom donc foog mu am ñu ko lekkandoo donte ñoom dañ koy lekk ba mu jeex bàyyi ko Ayib ibnu Waa'il mi nee na bañ ko indilee ñeenti junni dirham yi moom Abdullah ibnu Umar mu séddale lépp bañ xëyee ndeysaan mu dem ca àll ba mu dem ca marché ba am lu mu fa doon leb dem bay tayle ab waruwaayam mbir mi jaaxal ko mu dellu ci waa kër Abdullah ibn Umar laaj leen xanaa du Abdullah ibn Umar lañ fi indiloon ñeenti junni dirham yi démb ñu ne ko waaw mu ne tey ma gis ko ca marché ba muy leb ñu ne ko liñ ko indiloon de dara fanaanul ci moom lu dul ni ci guddi gi la fexe séddale lépp Ayib ibn Wa'il bañ ko waxee lii dafa tiit mu daw dem ca marché ba bu mu demee ca marché ba mu yuuxu ne yéen commerçant yi maa ngi leen di xamal ni amatoo leen loo leen di doyee poñetuk aduna roy leen ci ibnu Umar indil nañ ko ay junni dirham ci genn guddi mu xëy ci ëllëg sa ñëw fii di leb allahu akbar bay tayle waruwaayam kon nag yéen ñi nekk fii di sonn ci alalu aduna di ko xëccoo ñenn ñi di tuurante deret ñenn ñi di ci naxante di ci warante xool leen ci kii roy leen ci kii foo nattoon dëddu aduna gi ak ragal yàlla gi weesu na ko bokk na ci dëdduk adunaam buñ ko musaan indil yére bu dee yére bi dafa bokk ci yére buur yi wala yére yi cher yi daaw ko nangoo sol imma mu jaay ko saraxe ko wala mu jaay ko faje ko soxlaam wala mu maye ko bugutoon sol yére yi nga xam ne dafa xaw a nduru yére buur bugg ko woon sol noonu la woon it noonu la ci solin bi ci lekk gi ci naan gi lépp da ko doon séddoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy way ñàkk ñi bugul daray puukare ku dëddu woon aduna la ndeysaan bokk na ci ñi nga xam ne dañ doon bàyyi xel aaya bi suñu borom di wax ni azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha dafa doon bàyyi xel ñi nga xam ne seen yu baax yépp neexi aduna yi dara rawu leen ci lépp lu baax rek lu gaay di naan am na ñoo xam ne dara du leen romb lépp lu baax ci aduna ñu jëfandikoo ko léegi nag moom bugul bu ëllëgee yàlla ne ko li nga waroon noos li nga waroon nguur yëpp nguur nga ko ci aduna jeex moo tax mu daan xañ boppam yu bari te ku ne xam ne ni aduna moom jël fi lu mënta ñàkk waaye nag xamal ni kaso la ci jullit moo tax mënta neex à 100% neex yi sax nañ ko delloo ci yàlla delloo ko ci jaamu yàlla suñ bëggee mucc nañ ko delloo ci jaamu yàlla moo tax nee nañ musul dajale luy tolloog mi'ata dirham téeméeri dirham yoo xam ne Abdullah ibn Umar denc na ko musul am moo tax buñ ko mësaana tuddal aduna ak poñetu aduna daf ko doon daw buñ ko laajee lu tax yow nga dëddu aduna xeetu dëdduwin bi mu ne man kat dama àndoon ak benn waay ak ay saxaabaam koo xam ne bëgguma wuuteeg moom aduna bëgguma wuuteeg moom ëllëg léegi nag kooku dafa am yoon bu mu soobu woon yoon boobu mu soobu woon dafa bari am bàyyi léegi yooyu mu bàyyi nag man bëgguma ñëw soobu ci ndax su ma sooboo ci yooyu mu bàyyi lépp lam daan bañ ak lam daan daw man ma ñëw soobu ca loola bu ëllëgee duma ko gis duma dajak ñoom mukk in xaalaftuhum ala alxaqihim mu jubli ci yenente bi ak saxaaba yi ne su ma jëlee beneen yoon bu bokkut ak ñoom yoon bañ jëloon bu ëllëgee duma leen gis doon na wax ni yàlla yow de xam nga ni ragal biñ la ragal yow yàlla ragal biñ la ragal moo tax nekk ñu di xëccoog waa Quraysh seen poñitoog aduna mi moo tax jaayante na ak yàlla jaayante koo xam ne bu ab liggéeykatam wala jaamam wala mbaa yàllam nga xam ne suuf kilifteefam la nekk bu daan nelaw sax du ko yee bu soxlaa ndox wala leneen loolu yëpp jaayante na ko ak yàlla du déranger kenn donte ni xoola ñun suñu jànk yi niñ leen di sonale ak suñu boy yi ñuy liggéeyal ak yeneen moom nag du def loolu moo tax daan na soxla ndox guddi buñ ko ne ah yow guddi gi ngay sonn di wutal sa bopp ndox ak yooyu doo yee sa jaam ñi wala sa mbaa yàlla yi nga xam ne yow yaa leen fi bàyyi say soxla ci lañu war a dox mu ne leen waxtu wi seen waxtu noppale ku dëdd woon tamit mbiru aduna la moo tax xilaafa gi keroog ba ñu reyee Seydina Usmaan am na ñu ñëwoon ci moom ne ko yow kat innaka sayyidun naas wa ibnu sayyidin naas
yow sangu nit ñi nga doomu sangu nit ñi nga tax Omar ay sa baay ban xilaafa gi ku ci yay nga moo tax moom ku bëri woon fitna la te ku ne xam ne ni ginnaaw xilaaf Usmaan ci la fitna yi tàmbali ba ci xilaaf Seydina Ali xam ngeen ni ca xew rawatu Jamal Siffin rawaan ya ca aju diggante Ali nag Muawiya problème ya ca toppaat di ci topp noonu demet ba ci Yazid ba ci Hussein ba ginnaaw ga Xajjaaj Abdullah ibn Zubayr ku ne xam ne ni ak yooyu foo natt fitna gi ci jullit ñi rek romb na ko moo tax moom jamono yi nga xam ne fekkee na fitna yi nga xam ne moom jot na ko fekkee mooy keroog ba ñu rey Seydina Usmaan am ni ñëw ci moom doon ko wax dañoo bëgg jaayante ak yow mu ne leen wallahi attanuma sama jëmm ji deret di tuuru ngir sama jëmm ji attanuma ko wallahi ndeysaan daan nañ ko wax sax génn ñu jaayante ak yow wala ñu rey la ndax kat yow yaa mën a jubal nit ñi mu ne bu yeboo ngeen rey ma waaye duma génn jaay duma xëcc nguur gi fekk ñëpp maase wuñu ànd déppoo ci man ne dinañ jaayante ak man te deret di tuuru musul nangu mbirum xilaafa gi mus see nangu xuppee nañ ko ci côté bu ne lu ne waxee nañ ko waaye taxul mu bàyyi allah moo tax benn waaye mus na ko sax yéej mel ni ku ko saaga wala ku ko xas ne ko yow ku yées nga yaa gën a yées ci xeetu yenente mu ne ko laf moo tax tuuruma deret takkalewuma mbooloo kon loolu moo tax nga ne dama yées mu ne ko dama xam ne bu la neexoon ñaari nit duñu wute nga toog fii nag di xoole mu ne bugguma jiite ay nit ñaari nit ñëw wuute ci sama kanam bugguma ko te nii ma gis nii te ku ne xam ne jamono yi wuute gi bari na lool mu ne ñii ma gis nii mënoo leen jiite te duñu wuute kon nag bàyyi leen ma rek ma bañ a jiite Marwan mus na ñëw di jaayante ak moom ba Marwan ñëwee di jaayante ak moom ne ko dama bëgg a jaayante ak yow ñu fal la ndax yow yaay sayyidul arab wa ibn sayyidiha ñu fal la def la xalifa mu ne Marwan boo leen ma falee def ma xalifa léegi yow loo bëgg kayfa nasna bi ahlil mashriq noo bëgg ñu jëflante ko ak waa penku bi mooy ñoom Abdullah ibn Zubayr ak ñoom Xuseyn ñi nekk ca mag Marwan ne ko dañ leen di forcer nadribuhum hatta yubayu dañ leen di forcer bañ jaayante ak yow dañ leen di dóor ñi jaayante ak yow Abdullah ibn Umar ne ko dégg naa la waaye nag maa ngi lay xamal ni wallahi ma uhibbu annaha takunu li 70 aman wa yaqtulu bi sababi rajul wahid Abdullah ibn Umar ne ko kon yow noonu nga ko gisee mu ne ko Abdullah ibn Umar ne ko maa ngi giñ ci yàlla ni su ma doon dund juróom ñaar fukki at 70 ans bugguma ñu rey benn jullit benn waaye kenn rek ngir sama jëmm ji wala ngir sama xilaafa wala sama leneen Allah position bi la musa am moo tax jamono yu wute doxee diggante aliyin ak Muawiya ci laaj gi Muawiya doon laaj deret Usman ak ya ca xew muy ghazwat Siffin def nañ ci vidéo mu ngi ci seen YouTube Xamle TV bi ñu bari dañ ko daan naan ñëwal nga far fenn ci ñaari kuréel yi faral ci aliyin wala nga far ci Muawiya faral ci aliyin ànd ak waa Kufa waa Iraq wala nga far ci Muawiya ànd ak waa Sham Syrie mu ne man daal buñ ma woowee ci hayya ala salah képp ku ma ci woo ajabtuhu ku ma ne hayya alal falaax ajabtuhu waaye ku ma ne hayya ala qatli axika muslim wa axaza maalahu qultu la ku ma ne nag ñëwal rey sa mbokkum jullit moom duma ñëw wallahi nee na ku ma woo ci julli ku ma woo ci texe maanaam ku ma woo ci jàmm ma wuyu si la waaye lii du jàmm fitna la kon nag duma ci wit kenn moo tax moom dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo neutroon ci fitna yooyu amoon fitna yi nag def nañ ci leeral yu bare bari ku dellu ci seen bi diñ ci fekk ghazwat Siffin bëgguñ ci dugg ak détails yi ci aju moo tax ndeysaan Naafi mos na ko laaj ne ko yow abi Abdurrahman yow doomu Omar lan moo tax àndoo ak aliin mu ne ko wallahi li may bañ mooy tuur sama deretu mbokkum jullit ndax aliin ñam daan xeexal ay julli lañ te moom aliin sax reconnaître na loolu ixwaanuna bagaw alayna wallahi suñu mbokk lañ waaye dañoo bew rek Abdullah ibn Umar ne ko man xeex naa ak yenent bi xeex naa ànd ak yenent bi
xeex nañ ba diina ji taxaw comme ni ko yàlla waxee qatilu hatta la takuna fitna wa yakuna diinu lillah wa laqad fa'alna wa qatalna al-mushrikin hatta kana diinu lillah amma al-yawm fa fima nuqatil xeex nañ ñi doon jaamu xërëm xeex nañ ñi nga xam ne ñoo doon def yebon ya léegi nag ñu wëlbati ko bëgg a xeex suñu biir loolu man duma ci dugg moo tax nii la bero woon fitna yi moom Abdullah ibn Omar musul tàbbi ci benn fitna donte ne nag yenn saa yi ñu indil ko ay masala lu ci mel ni Abdullah ibn Zubayr bañ ko tëjee tëj gi bëri ya def nañ vidéo ci moom ku dellu ci compte seen YouTube bi wala ci Facebook bi ak TikTok bi di nga fa fekk vidéo bi moom Abdullah ibn Zubayr ba niñ ko reyee bu Musa am jamono yi ñu ko tëjee Musa na bind Abdullah ibn Omar mi ngir mu tinul ko ci Xajjaaj daal di koy tinu ñu daal di koy tijji ak yee ci aju ci jamono jooju amoon ay position yoo xam ne yépp jàmm la daal wanewul ne dafa far fii wala dafa far fee waaye jàmm rek la daal wane moo tax nit ku bari woon jàmm la ku bari woon jàmm la ku nëtëroon moom nag ndeysaan mujjug dundam dafa silmaxa ndax dund na 85 ans ndeysaan ba ci atum 73 juróom ñaar fukk ak ñett ci gàddaay gi ci la génn àdduna moom nag ca Màkka la génne àdduna fekk mu ngi am 85 ans mu jug dundam nag gisatul bët yi dañoo muur kon mbokk Abdullah ibn Umar a ngi noonu moom lañ la indiloon tey di wax ni li ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci jàmbu xeebu bi doon wax la xam naa ñu ngi leen di jox dig daje ba ci beneen ay bés ak beneen kilifa ak beneen histoire beneen mawdua hada wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh